te itam am na lu ci am solo te muy li nga dégg léeg-léeg mbokk yi di ko def muy dellu si ci tàggu nit damay dem màkk ren tàggu nit damay dem màkk déwén lu jar di contrôler la ndax mës nañu gis benn dossier borom dafa dem tàggu ñi mu yaakaar xam naa ci côté alal ak ñi mu yaakaar ni ay nawleem lañ mu wax leen ni dafay dem màgg muy tàggoo ba yam ci benn dëkkandoo mu xeeb dëkkandoo bi ndax dëkkandoo boobu amul dara dafa luy rek benn chambre ci benn kër mu xeeb que ni kii jarul tàggu te tàggoo ni ci koñ bi yëpp mu dem màkk aj ba noppi ya mu waroon a def yëpp mu def ko ñu gis ci dossier am ni nangulul ka ajam rejeté nañu aj ñu consulté xool ñu ni parce que dafa indaale xeebaate ci màkk mu jaaxal ñu parce que bu tàggoowul woon mën na am ni loolu du ko ci fekk ñu ni dafa indaale ñu ko xeebaate ci màkk nu rejeté aj bi te bu tàggoowul woon ba gis ka nga xam ni mu nga luye benn chambre mu ni kii du ma ko tàgg mën na am loolu du ko ci fekk